Salut, on est là, Jolof est là. Avec le thème de Sébikotane et de Thiès. Nous allons faire des trucs de boum. kooku mooy Amadou Bekay Gaye responsable Réseau Sébikotane, les zones des Niayes. kooku mooy waa Thiès. Amadou de Thiès.
instant boo xam ne dafa assurance la ko nga mel ni salarié bi doon liggéey chaque mois mu lay fay comme suñu papa yi ni ñu demee inscrire dem ba retraité di leen di fay ay pension di ko fay salaire ñëpp am droit ñëpp am droit def assurance ñëpp am accès ci assurance du rek salarié bi du rek borom alal bi du rek non UDB dawalkatu vélo bi jaaykatu njàmp bi ñëpp am assurance am droit ci assurance mu ngay ziar sama nijaay mbaa assuré nga sa yére yi mbaa assuré ko ah foo ko assuré Jolof assuré